muy Halima nag sama xarit la woon nga ne bu fekkee suulaguñ ko ma répété la nga waxoon nañ ma la ko indil ma dekkil ko yàgg maa ngi jégalu de dama amoon téléphone ma lay laaj téléphone bu yàgg maa bëgg taal. waaw sama xarit bi ma doon woo di Karité Kan. Karité mi nekk ci Karité bu Sonko mi nekk sama live Ok. sama xarit bi moo la doon woo. moo ma doon woote bu ma woowee bu ma coupé maman dangaa gaaw a coupé doo toog ñu waxtaan yooyu dala may def barke Serigne Touba Mbacke dalee na ma parce que xam nañ sa waxtaan daa neex. waaw doo ma dugg ma ne ko xoolal maa ngi ni ci live bi maman jaata après naa la woowaat sama xarit la ayca. foo toll man jóge naa ci Sonko de pare naa foofu yëpp. foo mbartalu noonu pare naa foofu de maa ngi fi ci duulkat bi duulkatu Kumba Boy bi. ma lay laaj kan la waa Nourou borom day nga jégal ma ci déclaré. baat bi mais kii dama ko seetaan ci Kaliphone kii damaa yéemu ci kii ma naan Kaliphone sax ci Mohamed nga démb Mohamed da ko rey. ba ñu xam ne rey na ñëpp ko xam ba ne mu muy dee. sàcc la. man ne maman jaata man ñii dañ maa jaaxal moo tax duma wax seeni wax ndeke moom mos naa tëdd kaso ndax sàcc. ndax sàcc. déglul. am mbokk dégg naa am Sara nga wax démb ba mu waaye jeex. nee na rey na kooku nee na rey na ko kooku dee na duula. maman xaaral ma noppi balaa mu maa reyaale mbokk mu génn xaaral ma àddina lu noppi tax man déglu bëgguma woo dee benn doom dong laa am dama koy yuga wéttali waaye rek ma noppi am na tontu. waaw ankay alhamdulilah maa ngi siyaare ñëpp tey siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi may déglu sama kàddu yi fekk la foofu nga nekk. Mohamed kàddu gi nga xam ne moom laa yëkkati teg ko si dërëb Halima mi samay vidéo nag ñëpp di ko bàyyi xel ñëpp demaat sama compte di vérifier lan laa waxoon si Halima avant may wax lii. dekkal gi nag du ma si dugg ndax dafa am sama kilifa goo xam ne jëmmi dekkal gi dama na bàyyi si tudd bàyyi kaa tudd moo tax du ma si dugg loolu moom du ma si tontu waaye nag ba ma koy wax fa ma tolloon ak la taxoon ma di ko wax man xam naa yàlla xam na waaye nag léegi àdduna bi dafa doon loo xam da ngay wax dara moo xam ne est-ce que xam nga faible dire loolu man ñi nekk si àll bi ñoo koy xam borom xam-xam yi dëgg bu ñu musaan nekk si àll bi ànd ak nit ki faatu mën nañoo wax firnde mu jug di ko doxloo lu ñu def mu def ko waaye du tee nag di nekkum néew ba bu ñu accès si dëkk bi faatu doon ñëw gis nga man samay wax lu si bari bu may leeral dara wala ma di ko wax lu bës bëgg nit ñi xam ma lu bëgg alal yooyu yëpp dama kaa dépassé man lu may wax lu nekk dafa am si lu ma ko tegoon de doon ko wax. da nga ne ma répété ko dama bëgg ngeen xam ne ni kii nga xam ne muy Halima te génn àddina boo leen ma ko indilaatee déglu leen ma rek te dekkil xool ko waa ji déglu leen te balaa xool waa ngeen ji koy suul mooy wax ba. déglu leen rek te xool ko. am nga ma dégg ne ci samay ci liñ ma indil wax am nga mbokk moo xam ne nii dafa génn àddina te mënoo koo dégg. yow ba léegi dékkali woo ko lu waral lool. man maa si génn. nee na ma mbokkam moo ci génnaat. dañ laa wax nga kon yow ma. yow mënoo dekki sa mbokk mais mën ngaa dekkil mbokk jàmbur. oui sama ndey loolu Sénégal neex na war karasolaay Sénégal neex na yow mënoo dekkil sa mbokk waaye mën ngaa dekkil mbokk jàmbur déglu leen. wér. tappate leen nag. kon yow mën nga dekkil nit ku. gars yi jëmmi yaa Rasulaay tappate leen live bi itam nag tappate leen doo leen tappate leen waaye il faut ngeen tappate nag. àddina. Mohamed. bi may nekk si daara ji. boobu fukki at ak juróom-ñett la am 18 ans. man dekkal naa nit ay yoon.
ku weddi nga laaj Sëñ Fallu Njaay ma nekk sa Tuubaa Daaru Xudoos. dekkil nga ay doomu nga ne dekkil nga ay doomu aadama yu baree bari. bi may nekk daara ji di am 18 ans daan naa ànd ak nit ki faatu. Saleen koy ree ma ne ko saleen koy ree. wax ji ma wax man gu ma ko man wax la may wax nit ñi di la taf ñi di la saaga te xamoo li ci jublu moo tax ma génnaa si ba situation ci génn nag tuubal doomu aadama yi bu fekkee wax ji ma wax métti na leen maa ko def. ki mën a dekkil doomu aadama mën naa rey doomu aadama wala. dëgg yàlla. ki mën a dekkil doomu aadama ba xam mën naa rey doomu aadama. waaw. li waral ñi lay taf ñëpp reyoo leen. non. parce que nit ki bu demee ba wax am na lu ko métti am na lu ko naqari kon damay laajte rek mën ngaa dekkil doomu aadama nga wax kon ku mën a dekkil doomu aadama nan nga tey ñi lay def lu métti lu tax mënoo leen rey ci benn minute. jullit la bokk si doon murit ñu tuddee ma suñu murit la am suñu Tuubaa caatu Xaadimu Rasuul. macha allah rey doomu aadama pour lan jullit laa di. man sax bu ma liggéey nit pour muy dem si nit ki di dem aw ñaawteef ñu may sant si nit lu bon ma koy def sax continuement di jël bakkan doomu aadama laa nag du ma yàlla de. ok li ma bëggoon nga wax nga ko. moo tax xamoon naa ne bu ma la waxee da ngay wax jullit nga. waaye jullit nga kon ko jullit nga. ma laaj la benn mbir kon rey ak dekki. borom bi wax na ci dara ci alquran kon dama lay laaj lan la ci suñu borom bi wax. da koo xam ko jullit nga te jàng nga. da koo xam ci dekki. rey ak nit kuy dekki. nit kuy. mooy dekki nit bu dee ba jour bi mu war a dekki. lan la ci suñu borom bi wax. da koo xam man moom du ma tontu question dama lay laaj rek yaa may tontu. na dëgg. loo ma laaj. li ma lay laaj mooy dangaa jàng alquran. xam naa ko donc ma lay laaj léegi yow xam nga li yàlla wax jullit nga te jàng nga xam nga li yàlla wax ci dekki nit ku dee ba pare kon dama lay laaj lan la suñu borom bi wax ci loolu. maanaam nit ku dee ba noppi nit taxaw ne da koy dekkil wala nit koo xam ne dee na jour bi nga xam ne nii moom. gis nga nag boo leen doon tappate laay bi rek mu neex nag yéen ñi nekk fii boo leen bokkoon tappate laay fa ndoo bi rek ngeen di bokkandoo rek dóorandoo ko rek ngeen xam ne lépp dëgg la après am na fu ñu koy tegalee ne ko ndaw si danga ko ameel xaalis ngeen dégg lu mu ko wax après ne ko ndaw si dinaa ko defal vidéo Rasulullah non c'est que waa ji da ko invité nga ba pare piégé ko da ko piégé. taxaw la ñuy taxaw ñun ñëpp war a dekki jour boobu. merci ci yow bu boobaa bu fekkee ne yow mën ngaa dekki ko mën ngaa dekki nit ki avant boobu suñu borom di ko dekki. waaye léegi yow nangoo ne maanaam suñu borom maye na xam-xam boo xam nit ki mën naa nekk si àdduna bii yaa may dégg yow mën ngaa feebar dem si tubaab mu xool la ne la nangam moo la dal nga gëm loolu. mu ne la wutal nangam ak nangam boo ko defee dañ koo jàng. nit ki lay tawat dem si sëriñ na ko diwala liggéey tuddal ko ay tur mu dégg. yonent yi bari na si ñoo xam ne laa la wax nit faatu na ñu def li ñuy def kooku jub. mais yonent yi nga wax yoona doo yonent ba si mag ñu baax ñi daan nañ ko def. ñooñu ay mag ñu baax lañ. ba si suñu jamono jii yéen a gëmatul xam-xam doomu aadama yi gëmatuñ lu yàlla may nit. dégg nga rek. doomu aadama lim gëm mooy bu nit waxee dara ñu ne lan gros la bëgg. li muy wax du dëgg. duulkat yi. nit dina wax dara mu doon dëgg waaye duñ ko jàppee dara ñoom ñii di ma taf wala ñuy wax sama lu ñaaw avant kii di faatu vidéo yi ma waxoon si moom lu tax génn wuñ ko teg ko. mais parce que li ma waxoon si moom mooy gis naa koo xam ne day seet théâtre te day wàcc na def nangam ak nangam ak nangam. lu taxoon loolu ñoom génn wuñ ko teg ko stable ñëpp di